di wax ne laaj nga ma laaj boo xam ne tontu ci daanaka damaa waxoon ne duma ko def waaye nag mënuma cee ñàkk tontu wax fa dëgg yàlla muy sama diggante ak murit sama diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba sama diggante ak Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu li ma ciy tontu bëriwul lenn rek la bi ci njëkk tijaan laa ci tijaan ci lay nekk ci tijaan ci lay dund sama njaboot ak ñëpp ku jokk ci man tijaan nga waaye nag mbaax foo ko gis rek bëgg ko lu baax foo ko gis bu fekkee ne ki la defar ki ngay mbubboo ne moo la defar te defar na la defar bi gën foo gis lu baax rek bëgg ko waaw te ñun fiñ bokk ndëmbuñ ko tariqa tijaan lañ nekk fañ yàlla cër bi mu ñu ci jox ñu bokk fa mooy ci ëttu Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu moom mi nga xam ne wax na ne bëj bi muy xool doomu aadama nit mënu ko koo xool di ko bañ diggante mag sëñ Fallou ñëpp gis nañ ko te waxuñ sax loolu waaye lim def ci taalibe yi nit kuy mbubboo ne sax ci moom nga bokk waroo bañ benn mbindeef rawatuma waliyu rawatina ku mel ni Serigne Touba nga xam ne moom Baye Niass radiyallahu anhu téere ba mu njëkk a bind muy Rawul Ërëb 1921 wax na ci waxi Serigne Touba la fa jël mu waxaat ne moom Mawlana Cheikh Islam toog na ci kaaba gi di ñaan ba mu yàgg baat waxe ko ne ko Cheikh Ibrahima Niass yow ak Cheikh Ahmadou Bamba ni ngeen mel ci mbëggeelu yonent bi kenn musu koo gis nga dégg ay seede yoo xam ne Mawlana Cheikh Islam mi ngi koy seedeel ku tedd ki Xadim Rasul te moom Mawlana Cheikh Islam lu mu wax dëgg la waaw lu mu wax rek loolu la ci jublu waaw waxam du wax tey mësta wax dem ba benn jamono changé waxam lam doon waxal sëñ Touba bi mu amee 21 ans bi mu demee ba am 79 ans tamit loolu la ko seedeel soppiwu ko ci dara kon ku mel noonu bëgg ko ñun du lu bees bëgg ko duwut luñ njëkk a def ñun waaye dañoo tàggat ci bëgg nit ñu baax ñi fañ bokk dañoo tàggat ci bëgg nit ñu baax ñi fañ bokk dañoo tàggat ci bëgg ñooñ diine rawatina nag ku mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ne lim defal diine ñëpp gis nañ ko mbindam moo xam murit tijaan xaadir laayeen boo néewut jullit sax nekk fii Sénégal ak ci àddina bi yëpp yëg nga lim bind lim tagg ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam lim def ci mbaax te bala ngoo xam nga dem ba Touba gis jumaa ja nam mel te waxtu ne day gën a yokk ndax ñim fi bàyyi ci dëgg la leen bàyyi loolu nag moo tax ñu bëgg Serigne Touba radiyallahu anhu bëgg Serigne Saliou ñun dañoo am mën nañoo wax ne dañoo am may ak yàlla ci moom rek ndax li tax ñu bëgg ko sax xamuñ ko wallahi lazim li tax ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñun xamuñ ko te wëllu yàlla kaamil la moom Serigne Saliou di ñaan yàlla mu taaf ñi ci barkeem yàlla may ñu mën a jariñoo waxe mag ñu baax ñi yàlla may ñu mën a jariñoo li Sénégal am mooy région bu nekk yàlla teg na fa nit ku baax kooku nekk fa nekkul dafa nekk ngir hôtel boppam waaye dafa nekk ngir defar dëkk ba ña fa ne waaw yàlla ñu bokk ci ñiñ defar ci suñ biir dëkk ba kuñ ba gis mu defaru ci biti rek ñu bëgg ko ndax lu baax moo baax te moom rek moo jër a bëgg ñu ngi ñaan yàlla di ñu bëggloo mag ñi yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu